Ayo, dama for sag khalis, sag wetchet. Wetchet de la for sag, sag wetchet la for sag wetchet. Ani borom. Dama xam kuy borom. La ilaha illallah. Ki borom xana ki lay liggey yow? Num tuddu? Tay zinab ak tie bu jeun. Non, tie bu jeun bu graw instant yi. Amna beget, amna ndaxa. Li num tuddu li? Jaxatu. Bi jen lu nek ci vision bi num tuddu lan la rof ni ko rof yow waw ni carotte la waw ni kani hein choupoume waw ni choupoume li la la li bi tiep man li ki lan mu tuddu dama ka faté ou dama ka faté amina dama ka faté Je suis un peu plus de temps. That's not yours? Nah. Oh, thank you for being honest, man. You want that cake? Yes, please. You can have it for free, okay? For real, man, that means a lot. Anytime, brother. I'm gonna put this in for him. Here you go, bro. Bro, thank you. Anytime, man. Let's see what he does. Oh, he found it. He found it. What happened? Put it in here again. I know, I gave it to you, bro. This is an honest experiment. You can have it. For real, bro? Yeah, you can have it. This is my first time having a phone, bro. This means a lot. Je suis un électeur qui a été élu. Kufi opposant ngana commençant mba nga neful kan na genn rewmi jaay nga sa askan tubab bi ngir lan wallahi ya bon ya yaq rewmi lu bax nga jox len lu bon ngana yeen fop len ko jël len yeen domi rewmi france nga jital sun gal nga suxal ya yes ci gattal ñewon ci rewmi xatal nga dara ak gaay dara itfa umura ngay jëm ci rewmi ndax gëstu wo mbor amon na ay wuur yu la eppon nguur fop ci rewmi ay ayna namrous Firaun Dia ci te Fadi de ben ma sa Fadi me pose Fadi de ben ma da